ñi ngi leen di nuyu di jël cant ak ngërëm di leen ko jagleel ñu ñëwaat ak yéen ci seen vidéo bu bees ci seen campagne électorale Yewwi Askan Wi Wallu Sénégal. xam ngeen ni élection yi ñu jëm yu am solo la ci histoire bu Sénégal ndax mën na tax réew mi nekk ci jàmm, mën na tax yëf yi ñu tegaat ko ci aw yoon, su ko defee ñu xañ Macky Sall doole ji mu am ba tax muy buur di bummi. war na ci bépp jullit tamit mu wan bépp buur buy jàpp ni moom kat kese moo war di buum du bummi, ñu wan ko ni ko fii yàlla moom moo fi ne, yàlla benn buur la. loolu dafay dëggal kenn bu yàlla. weddi rëyug buur loolu dafay kennal suñu boroom subhanahu wa taala. kon jàpp leen ci wàllu Yewwi Askan Wi, bu ngeen bëggee woteel Yewwi wala ngeen bëgg a woteel Wallu, ñëw leen ci département yi ngeen nekk, moom laa leen di leeral ku ci nekk ban bulletin nga war a jël. tey nag dañuy andi région Ziguinchor ak région bi nga xamee ni moom mooy Saint-Louis. xam ngeen ni région bu Ziguinchor moo fa nekk ak Oussouye ak Bignona. région bu Saint-Louis moo fa nekk Dagana ak Podor. waaye boo xoolee ci région yooyu yëpp Yewwi ak Wallu ci département par département dañ fa ànd. département boo xam ni Wallu ma nga fa, kooku Yewwi defu fa liste. waaye nag man ngeen faa gis listu Yewwi ndax listu nationale bee tax. waaye bu ngeen ko fa gisee bu leen ko jël, foo xam ni Wallu wax nañ leen di leen yéen bulletin Wallu bi ngeen di jël. waaye foo xamee ni Yewwi moom moo fa nekk, bu ngeen fa gisee bulletin Wallu bu leen ko jël. kon Ziguinchor ci département yi, ñetti département ya fa nekk yépp Yewwi la ngeen di woteel. bulletin Yewwi bii moom ngeen di jël, muy Ziguinchor, muy Oussouye ak Bignona. yooyu ñooñu ñëpp nañu jël bulletin bii di Yewwi Askan Wi. Yewwi Askan mooy bulletin bii ngeen di jàkkaar lool mu am picc bi ak jéng bi nii, ñu bind ko mbind mu vert ak bu xonq. bii mooy bulletin bu Yewwi Askan Wi, moom ngeen di jël wote ko. yéen ñi bëgg a woteel Abdoulaye Wade laay waxal de, coalition Wallu, ak yéen ñi bëgg a woteel coalition bi Ousmane Sonko jiite muy Yewwi Askan Wi, yéen ñooñu ñëpp bulletin bii ngeen di jël ca côté Ziguinchor. waaw kay, région Saint-Louis. Saint-Louis am na fa Saint-Louis, Dagana, Podor. bu ñu demee Saint-Louis ak Dagana, yéen ñi dëkkee Saint-Louis fépp ci département bi, yéen ñi dëkkee Dagana fépp ci département bi, bu ngeen demee bulletin yi Yewwi yi ngeen di jël ba tey. mooy bii ngeen di jàkkaarlu ba tey, mu am picc bi, bulletin bi weex, ñu bind ko mbind mu wert. bu ngeen ci gisee photo ak bu ngeen ci gisul photo. bu ngeen demee Podor léegi bu leen jëlati bu weex bi, bàyyi leen ko. Podor moom ku fa dëkk bàyyil bu weex bi, jëlal bu zone bi. mooy bulletin Wallu bii, zone na, am mbind mu bula, am xobu dugub. bii la Ablaye Wade. bu ngeen ci gisee photo Ablaye Wade baax na, bu ngeen ci gisul photo Ablaye Wade tamit moom mu ngi noonu, zone mooy bulletin bii ngeen di gis. kon na ngeen ko xàmmee bu baax yéen waa Podor. kon ñi dëkkee Ziguinchor fépp ci Ziguinchor Yewwi la, Saint-Louis Yewwi la, Dagana Yewwi la. kon Podor waa Wallu moom ngeen di jël. kon jël leen bulletin yooyu ngeen wote ko ndax coalition bi am ndam, su ko defee ñu jële fi li fi nekk andi fi lu bees. mbokk yi, di ñaan seen bi di campagne, seen buy continuer la ci campagne bi ba 2024. waaye dañ koo def campagne rek électorale. kon campagne bi 2024 lañ ko jëmale pour ñu jële fi li fi nekk andi fi lu bees. waaye nag comme ci élection yi la ñu toll, moo tax ñuy leeral liste yi nga xamee ni moom moo am ci Yewwi Askan Wi ci département yi ñu am, ak kii bi nga xam ne moo am ci wàllu liste Wallu yi ci département yi ñu am. kon mbokk yi, seen vidéo tey bi foofu lañ koy yemale. mu nekkoon seen campagne électorale
di leen sant di leen gërëm di leen jaajëfal ba beneen yoon di abonné leen ci chaîne bi tey partagé vidéo yi bu baax a baax te di ko aimé loolu mooy tax nit ñu bari jot ci bu ko defee campagne bi gën a jàll